أتى بل وملك الأوتان باقنا زمين الشيطان أتى بل وملك الأوتان باقنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, ñu ngi nuyu mbokki taalib yëpp. portable bi la météo. ñu ngi ndokkeel ñëpp, ñu ngi saar ñëpp. ñu ngi sant suñu borom subhanahu wa taala mu ñuy baaxee tànn ñu def ñu ay jullit. di ko doolee sant te ñu defee julli bàggal boo leen ci wàkk sëñ Tuubaa. ñu ngi sant sëñ Muntaxa bu baax a baax ak sëñ Basiru ak moom Cerno Ibrahima ci jëf ji nga xam ne sant nañu ko ñu def ko ni ñu ko xewoon. yow sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, loolu ku ne dégg na ko ba tey. waaye li am tey musta am ci àdduna. lii yàlla doon ko am. juróomi continent yi tey foo fi dem dañ koy jàng xasida Sëñ Tuubaa musta am. la boo xam rek ci ba chekol baaxi bi xatti karamatan wadantu banaan wadantu wayn kuntu andax ma de sa nayi ba ko waxee dafa ne waaje koy jàng diglul mu déglu mën a ko bay boobu war naa tax kenn ku nekk ka muy liggéeyal mu góorgóorlu ca mu koy gis ak mu ñàkk koo gis. ne ko yonent waaye sax ba ma koy liggéeyal boobu ma ngi ca penk man maa ngi ci saw waaye bi ma saxee ci di ko liggéeyal te sell ki ma nekk ci saw fekk na fa añ boo xam ne nii ci penk ne woon ci kebar amuñu ko. li Sëñ Tuubaa am Sëñ Tuubaa da nga ko am tey foofu dem ci àdduna ñu ngay jàpp ci Sëñ Tuubaa. waxoon naa ci appel bi ne leen nit yaar ba ma la bëgg li may jiiñ ak li may ñoddi. xasida yii moo gaaw ci ñoddi lu ñu bëgg moo gaaw ci jiiñ lu ñu ragal. loolu Sëñ Tuubaa leer na ko. kitaabati tubashshirun wa shafaa wa indi bi sa tafoo ko mit faa. Sëñ Tuubaa dafa ne sama mbind dafay biral yonent bi alayhi salaam. kon tey mën nañu wax de yonent bi alayhi salaam dafa yëndoo bég. waxoon naa leen keroog ne leen yonent bi dafa am lu koy naqari ci melokaanu jullit ñi. lim daj ci coono lim xiif ak lim mar ba bàyyi jullit ni ñu mel mu dem jërëb gàtt jullit ñu soppi. foofu dégg réew mi xeex ay jullit lañ. foofu dégg ku rey sa morom ay jullit lañ. foofu dégg ku nax sa morom ay jullit lañ. seetlul ne ñëpp alal ci àdduna ay jullit lañ waaye ñu gën a ñàkk ci àdduna ay jullit lañ. loolu melokaanu jullit. loolu moo tax yonent bi alayhi salaam dafa am naqar ci njaboot gi mbay ginnaaw. waaye sëriñ bi ne lu mer lu tàng saa bu déggee sama bëy rek daal di ree xolam set. kon tey àdduna bépp maase nañ di bëggal yonent bi alayhi salaam te nit mënut a def gën bëggal yonent bi alayhi salaam. dèjà teg ne way Iblis te foo ko mu di sama mbind moom la Iblis gën a ragal ci kënu li ñuy dàq ci àdduna di ko ragal Iblis ci raw moo ci gën a rëy. lépp looy ragal lépp looy daw lépp looy dàq Iblis moo ci raw ndax moo nërëmal suñu maadama ci àjjana ba tax ñu ngi àdduna tey. suñu borom suñ Tuubaa ne samay xasida daf koy dàq. boo taxawoon tey yor ak genn xasida sox ko nu taxaw Iblis taxaw nga ne ko ma tiiral la kënu gi wala ma jàng xasida loo ci gën a bëgg mu la tiir ma kënu. kon li ñuy dàq te da ko ragal xasida yooyu gën a gaaw.
li ñu bëgg di ko ñoddi xasida yi moo ci gën a gaaw kon nañ am njort rafet ne li ñuy ragal ci suñu bopp di ko ragal ci suñu diine di ko ragal ci réew mi man nañ am tey yii suñu borom dàqale na maanaam li ñu bëgg suñu bopp bëgg ko suñu bopp bëgg suñu njaboot suñu borom sostel na ko tey xam nga li ñuy wax dara mooy mu atome lu tuuti la bët bu ñu ko gis dañ koy liggéey tey bu tojoon ci Inde tey bu tojoon ci Inde balaa taxaw ak Sénégal lu mu romb yàq ko ndox moom romb ko naan faatu gàncax bu romb ko lekk faatu jur ko romb ko di ko ray lekk faatu ndax doole ju bari waaye atome moom li bari doole li sëñ def ci xasida ko doole foofu kon li atome man ci faagaagal adduna bi xasida yi ma lañ ko defar adduna bi kon ñëpp nañ marché rafet njort ne tey jii yaakaar na ne bu ci jógee lépp lu ñu ragal ci mu doon daan ko jagal defal nañ suñu borom liñ man tey defal nañ ko nit amul lu muy waxtoo jox nañ ko suñu borom nit amul lu muy alalam jox nañ ko suñu borom nit amul lu muy ànd ak bokkam jox nañ ko suñu borom kon jàpp na ne tey jii liñ bëgg suñu borom nañ ko defal Sëñ Tuubaa wàcce nag ñun wàcce nañu ak moom ci lim ñu dëggal bi def ko musim dara kon lii ab tàmbali la bàyyi dugg yom kaay ni ñu déggoo ni ñu ànde ni ñu sax ci ndigal def ndigal yi nañ marché di ko def tey bàyyi xel ci ne kat yàlla soppikuwul nun doo soppiku adduna neexoon na lool xéwal bari woon na lool réew mi naatoon na lool lan moo tax mu rëy bu ci yàlla du ci yoon la ñu soppi toogin yàlla soppi yàlla nee na du ma jox unit mukk xéewal ñu koy xéewaloo ma xëy na ko fokk ci seen loxo te ñoom ñoo def da tax ma nangu ko kon bekkoor métti bi jàngoro yu métti yi tawat yu métti yi lépp ci ñun la buñ delloo fañ nekkoon rek suñu borom nañu lépp tawat jii nga xam ne mooy jàngoro suñu borom suy ko ci àdduna ñu koy noy ko noy faat lii njëkk ci xasit ci àdduna bi mën na koo faagaagal te géeri yeeg ñàkk yeeg lépp xasit ko doole nii mu tiima jamono ji ku ko nay mu dugg la xasit yi ñu jàng tey ci àdduna bépp kon nepp ku fa jàng mën naa tiima àdduna bi ku ko nay mu dugg la te ko dugg nga mucc tawat gi lu la lay wér kon man jàpp naa ne ci sama rafet ndox ci ma gëm sëñ bi ci ma gëm xasit yi yaakaar naa ne tey jii bu jógee li ñene lépp dana fi jógee ci kàddu sëñ Bassirou Anta Niang ñu toog borom daal tey moom wax naa jot kàddu cantam ci mbalam taalibe bi amul lu muy ndigal jafe ngeen li mu digaloon jëleen ndigal ci sëñ Muntaxa mu ñëw ci moom mu jógee ndigal ci moom mu ñëw ci ñu def ko sëñ Muntaxa nag comme jël ndigal mën naa am ñun xamuñu ko waaye bir na mën a am na ko jox ndigal te wut te def ko sëñ Muntaxa am na ko jox ndigal waaye xamu ko mu jox sëñ Bassirou ndigal mu jox ñu ko mu jëfee ko kon wàcc ne kon nañ gën a góorgóorlu ci sax ci ndigal jàpp naa ne képp kuy jëfoo ndigal tey ci maam Cerno Ibrahima yow la yaa nekk war a nekk royukaay ñëpp jaaxle woon nañ ñëpp tiite woon nañ ndax ñëpp biñu ne réewoon ñëpp dañuy dem Tuubaa def bisu xasida bi loolu jaaxloon ñëpp waaye keroog bi ñëwee fii ci kër Borom Daaru bi ña fa teew moo tudd turam dafa ne rek solution bi tey jii daaru sëriñ fa yaakaar bu ngeen jaar rek ñëpp jaax loolu taxoon fi joxe ndigal nag lañ ko defee kenn ko dekk aju borom daa mucc fa nga nekk defee ko fa yàlla gi fépp te mu ngi dégg mu ngi gis yàlla gis nañu dégg nañu sëñ bi ni mu ko bëggoon defe nañ ko li sëñ bëggoon am na ko ñu ngi ñaan sëñ Tuubaa ñaan xasida yi ñun liñ bëgg lépp seen suñu borom defe ko li loolee sant loolee gërëm daayira bi saaf daayira di leen ko sant léegi gàtt na lool pour ñetti fan waaye góorgóorlu nañ ba bu doon téeméer juróom-ñeent fukk juróom def nañ ko ni war a di soññi mbooloo ñu waddare ci xoolee borom daaw rek borom daaw bi ñuy liggéey kenn ku nekk ñoom war nga fasu tànn ci ànd ak ñoom ci liggéey bi rek lii bu ñu fa nekk doon tawal ko dana jafe benn daayira kenn nit mënu ko sëñ mënu ko képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi war ngaa jàppale sëñ bi ci liggéey ak noo ko jàppe sëñ mënut a def lépp mënut a nekk fenn mënut a nekk fenn faaw lenn ñi ko defal lenn ñi ñee ko fay nekkal kon nañ góorgóorlu bi fonk daayira yi góorgóorlu ci sax ci ndigal sëñ góorgóorlu ci sax ci ndigal lii daal mooy kàddu gi nga xam ne sëñ Bassirou waxoon naa ne boo ñëwee nag jot mboolem sant ñëpp gërëm ñëpp li sëñ bi waxoon def nañ ko li sëñ bu digoon yàlla nañ ko def sëñ bi am na li mu bëgg yàlla nañ am li mu bëgg ñun ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërë ngeen باقنا زمين
الأوتاد